yéen samay follow man damaa bëri problème wala. yow benn problème rek nga am. mooy lan mooy dëgër bopp. parce que man xale laa. xale doo dëgër bopp. man est-ce que mën naa nooy bopp. tant que defoo loolu. su ma ko deful la. joor du la may jàmm ndax xam nga ko. maa ko ëpp fit. joor am na fit. ak lan la amaat. dëgër na bopp. moo tax man tamit du ma nooy bopp damay dëgër bopp kon ñëpp. yow la moo tax su ma la waxee rek nga teggi ko moom. non du loolu de joor bi nga fi tudd moo tax joor mooy kan. doomu Mama Dior Fall. man nag doomu ku ma ndoo fen juuf. l'unique héritière. l'unique héritière yow ba moytul li nga xam. nga ne mën ngay menacer. yow laay menacé kay. xanaa da nga dof. yow mi yaa dof sa bopp rëy bi. sa harcèlement yi dafa doy. commencé guma sax. xam nga lan laa bëgg nag. lan nga bëgg. nga arrêté léegi. du ma arrêté tey du ma arrêté suba loo wax du ma ko nangu. force da nga koy nangu. loolu la ñuy seet. jaral na ma lu nekk. ak lu mu la mën di jaral na ma lu ko ëpp fiis. dama bëgg booy wax ak nit ñi nga xool ton bi ngay utiliser. lu may def doo ma ko wax yow. dama ne fii sa morom nekku fii. père dama lay sacrifier de. kii doo ko sacrifier de. bés taa ton waa yow. mais yow saa yi ton dañ koy lekk nga naan ma ay ton. xoolal nooy waxee ak man de. man nu man neex laay waxee. xam nga ni yëngal sama neer si yaati gi. li ko yëngal moo ko ëpp doole. man su ma meree damay def musiba de. amaana ñëpp meluñu ne yow. dèjà yaa ngi ñëw dugg samay waxtu booloo ma la si dama lay génnee kër gi léegi. da nga nekk di ma menacer pour génne ma kër gi ndax sa keene. kee yoonam nekku ci bul wax fii waxu kooku. dinañ wax ay waxam parce que luy jig njaag moom mooy njaag. mais yoonam nekku ci. yoonam fukk la si. Zeynab y a pas de Zeynab ki mais yaa fa sul kii cee.